leen jëm yéen moo leen xaalis ngeen am problème de billaay mooy leen xaalis naa def ay direct di melastiku dinaa def ay direct di melastiku di fobeere sama ko lu ne may def ma xool nag yéen loo leen di def nag bu boobaa loo leen di wax yéen xamoo leen ma sax maanaam li ma sax bëriwul de man musique yi laa gën a bëgg ay mbalax sérieusement oh je suis fier d'être sénégalais je suis fier d'être griot mais bon man musique yi moom The pain on the earth right now. I feel so close to you right now. Ndeysaan waaye lii nag bëri nag de dafa am benn son boo xam ne dama ko pareel fans yi parce que dama nekk di defoon depuis ba ma commencé def sama direct yi vraiment affaire bi touché ma le fait que gars yi di ma seetaan tout le temps di ma seetaan ba ay fajar di ma seetaan di jël seen connexion seen temps lépp di ko yàq vraiment di ma seetaan ah ñii ndeysaan dañuy bàyyi seen jëkkër yi di ma seetaan seen jëkkër toog ñu may seetaan am na ci ñoo xam ne sax am nañ ci problème ndaxte dañ naan yow moom bàmbaali rek ah vraiment aw ma seen fay ba tax na nag fan yi passé dama liggéey benn son boo xam ne soppe yi laa ko tuddee yéen fans yi laa ko woyal benn son la boo xam ne yéen laa ko woyal yéen fans yi mais pareegul dama nekk di ko defar nii pareegul xam man damaa mën a nettali léegi ma xaar ba mu pare ma may leen ko mais damaa mën a nettali gannaaw nag lu ma yëg mu siiw ma tegal leen ko ngeen déglu tuuti. sax ba xam ko ngeen baal ma bu dee bëccëg ngeen di coow ngir man kon ñu ko leen war na xam fi ñu sagal leen war na ma jërë ngeen jëf su ma xëyee sama xel dem ci yee ndax sax su ne na ngi may bëggee du ma jug man ci di leen bégal ndax sax su ne na ngi may bëggee nekk gune tàmbali ci aadi lu ma ndaw ngeen bàyyi ñëpp ne man la kon ñu ka leen war na man si sargal leen war na ma bilaay jërë ngeen jëf yéen saay ma juum sax ba xam ko ngeen baal bu dee bëccëg ngeen di coow ngir man kon ñu ka leen war na man si sargal leen war na ma bilaay jërë ngeen jëf fu ma wootee ngeen jiitu ma fa génération Bambali fonk naa lu ma génne ngeen dem uti ko génération Bambali bëgg naa man suma sañoon suma mënoon suma sañoon ku xel ci yéen ma tee Tibidi binat, tabadi binat niru, tinata padi tidine. Tibidi binat, nindara, tinata padi tidine. yéen maa ngi jeexal morceau bi di yéen wane leen seen bopp Bambali ngi
kon lu waay di jaay da koy nuróol Médina Parcelles Pikine Guédiawaye ba Nord Foire seen doom a ngi Grand Dakar ñaari tali eh ça c'est ma chérie Dabadi binandiru mais comment tu vas mais tu sens bon là non je suis en direct là mais tu sens bon mais c'est quoi ça en plus rouge blanc oh mon Dieu mais li ngay xeeñ nii yow li ngay xeeñ nii la li ngay dégg waaye man yow la ngay xeeñ nii man li ngay xeeñ laa bëgg xam lan la yow li ngay xeeñ yow maanaam ah li ngay xeeñ parfum Covid 19 la wala varicelle la wala parfum alxayri ah waaye ju la ne yow fàtt naa la wax yow kee ne bëgguma tudd turam wax ko ne ko mu bàyyi message yi may envoyé sa xalif bi man dama doon ma ne ko mon fils sois sage la mos ne sa kilifa la mu vocal ma naan ma ay noono yow comme que yow konga ak ay yow kër di ma wax n'importe quoi loolu yëpp barki Serigne Bamba loolu la ma yàq loolu moom c'est pas normal amee na ma xaalis nee naa ko billaahi sa buntu kër laay taxaw fayoon nga ko bi nga ko amee la fayoon naa ko mais man barki démb man maa ko lebal barki Serigne Bamba maa ko lebal xam nga mais loolu day fay bor bi nga fayoo du ma fay xam na la ma wax ma ne ko dinaa ñëw sa buntu kër te di nga ma fay sama xaalis xam nga ma non l'essentiel boo ñëwee sama buntu kër avant 19h xam naa leer na ma ne avant 19h di nga quitté ñibbi dégg nga ni ma wax kon maanaam moom su ma nekkee di sonné wala may fëgg du ma faale parce que xam na ne par force 20h du ma fekk ci mbedd bi te ñemewoo liif attanoo ko sax ay liif ak yooyu léegi nag ci loolu la basé wu nee na ma carrément mooy loolu soo ñëwee sama buntu kër ma bàyyi ba liif 19h xam naa ne du la fekk dëgg kii nee na la sutura danga war a suturaal jaam yi mais waxuma turam moo tax waxuma turam di barki Serigne Bamba waxuma turam damay hésité sax pour wax turam mais dama xam ne damay bañ yenn xale yu ndaw yi yëpp ko xiir gi da dalay dal boo waxee turam xiir bu may dale xaaral ma woo police laay woo léegi police yow enfant ne leen yaa ngi rassembler fii ay nit enfant préparé enfant ci kii bi enfant ci direct bi rassemblement bi dañ koy bañ ci toutes ses formes enfant protégé enfant préparé man dama am autorisation pour rassembler public nii dama autorisation jóobee lay dox ci ko mel ba muy moom lu mel ko na mën naa la mais booy tey tey ni yow maa am nañu wax de ndekki de nga la bëgg la te xamul ne dangay balance la nga ma jënd dékkee ko la nga ma jënd café barki Serigne Bamba sañoo loolu muru baa ngi nii waaw mais booy yow nga ne na nga dem duru boulangerie dem jëndi mburu waaw jënd muru nii non sañoo jëndi mburu léegi mën naa am mburu man kilo muru bi dama koy lekk yow ngay lekk ñaari kilo mburu dana déranger waa Cheikh yow lay mel ne tëgg këtu jéembe ni waaw lii cadeau la sama yaay moom ko may